asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci mbiram tàggutoo digoon leen nag ay takk-takk ci wàllu gént ci mbir moomu takk-takk yooyu nag bokk na ci masalan bu fekkoon na koo xam ne doonoon listixaar lu mel ni sëy listixaar nag lu am solo la ci mbir mooy bëgg a dugg nga xam ba xam nan lay mujje ak it ndax baax na am déet moo tax listixaar am solo lool ñaare ki koy def mbir ki koy def soo ko dugg ci dara du yema mukk ko xam ne day tëm rek tàmb ci dara te xoolu ko bu fekkoon nag koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy nag wala diggante ñaari nit ba xam mën nañoo àndam déet mu gént di tàggutoo wala nit ñuy tàggutoo ndax gént mën nañu laa misaal fekk yow lañuy waxal lu mel noonu day am lu bare bari ci kuy listixaaral nit wala nga koy ñaanal wala sax nga koy dugal xalwa mën nañ laa wan ay jëmm yuy def loola fekk boobu yow lañ lay misaal bu fekkoon na xalwa la mën nañ misaal yow si jëmmi bopp ngay def loola fekk boobu waa ji ngay ñaanal moom lañ lay misaal loolu it nag ci bàyyi sa xel bu baax kon bu fekkoon na ko xam day listixaar ab say gént ñuy tàggatoo loolu na ca tey bu ca dugg bu ca duggee it ak tàggoo ci lay jëm ba tey bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni tukki wala mu nekk di waajal aw yoon moo xam da caa nekk di ko lijjanti mu gént di ay nit ñuy tàggutoo di dem dañ koy xamal ne dana dem yoonu tukki wi dana sotti ba tey bu doon day laaj ba xam ndax leer na wala déet mu gént di tàggoo di dem wala gént jëmm ji tàggoo di dem dañ koy xamal ne tukki boobu yable na mooy leer na ba tey tàggutoo nag gënul ci ki nga xam ne dafa tëdd tawat ndax ki nga xam ne dafa tëdd feebar moom lépp luy aju ci wàllu tukki wala lépp luy aju ci wàllu séparation dem yooyu gënut ci moom bu fekkoon ne nag dafa gént wala yow nga géntal ko ki nga xam daa tëdd feebar nga gént ko muy tàggu nit ñi dem muy tàggu tooti dem loolu mën naa tekki ci moom dig bu jege nag mooy roogoo xam ne léegi mu tàggoog boroomam mooy faatu rek mooy ab tàgge rek ba tey ci diggante ñaar yuy sëy bu ca kenn dee gént moroomam lu bare bare mu koy tàggu loolu mën naa tekki ab tàggaliko seen diggante ki nga xam ne day dugg xalwa nag wala day def riyaada wala yu mel noonu bu génte am lu ne ko am lu koy tàggu naa ko maa ngi dem am jëmm ju koy tàggu ci biir xalwa bi ne ko maa ngi dem loolu na xam ne rawaan day def loolu te boobaa loolu na xam ne ba tey bokk na ci màndarga ijaaba bu génnul tamit dootu gis dara ndax rawaan ba dem na ba tey nga jàpp ni koo xam ne dafay sangoo lu mel ne gàllaaj rawatina muy faju ci mbirum rab moo xam faru rab la moo xam coro rab la mu gént lu koy tàggu di dem loolu rab wuy génn ci moom la ba tey lu mel noonu it mën nga ko gént su fekkoon ne da nga def gàllaaj am na xeeti kër yoo xam ne ay yàq da cay am wala ci xeeti kër yoo xam ne ay jinne cay dëkk kër yoo xam ne ay def da ci am wala lu mel ni coow ak yu mel noonu bu fekkee danga ko nemm ko ba def fa ay ñaan nga gént ñuy tàggatoo
di dem wala ñuy tàggatoo rek loolu xamal ne gàllankoor yu fay jóge la waaw maanaam la fa nekkoon ma nga fay jóge ma ngay dem ma ngay deñ nga jàpp ne ba tey bu fekkoon na ko xam ne boroom alal la wala sax maa nga tëdd rek gént am lu mel ne ay jur yu lay wan ginnaaw di dem xamay nag la wala ak yeneen gént mu wan la ginnaaw di dem mel ne lu lay tàggu xamal ne loolu alal juy génn ci yow la bu fekkoon na loo doon xëccoo la danga ko ñàkk wala boog wërsëg wuy génn ci yow di dem loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax kon mbokk yi takk-takk yi lañ leen indiloon ci gént di tàggatoo moom i tamit léeg-léeg nit ñi faral de koy gént lu bare bari te muy junj ay taktal moom it ak ay maana yoo xam ne ñaare bari na lu muy daje tey tegte lii mala ci may bokk na ci kon nanga ko jàpp bu baax te wéyal nag di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh